ku bëgg joy toñal ku la mën waaye ku bëgg sañse pire seet si Sakho Elimane SMS boutique fi réew mi toll Sakho Elimane mi ngi jaay ñoom ñoo jaay mooy yow nit ñi dofuñu qualité la ñuy wër te na la leer ni koor geeg korité 2023 bi SMS boutique rek le ndaanaan yi di topp maa la wax lii loo na ma ci fil à fil jasner brodé cotona brodé lafaya brodé super luxe VIP bazin riche top piment gold fil à fil big boss bazin riche super manium gold déggoo ma de tissu yu dàq gën a raar fii rek nga ko mën a amee ñàkk sama tissu góor moom sunu mënin la nga nekk sañsekat baa nga nekk jigéen bëgg sañsel sa alaaji te xamoo SMS boutique mënte ne fii mooy le coin de l'élégance jongo ma yeeg jéggi sax SMS boutique fàttewu leen ñaf fenn day fii kenn dafa yem ak Sakho Elimane moo mën moo ëpp doole SMS boutique mi ngi West Foire Taliwali téléphone 77 803 66 34 78 356 50 00 wala 77 759 92 95 fii rek la te moom dong la ñuy topp Sakho Elimane SMS boutique le phénomène du tissu au Sénégal déggoo ma de kon aye kër di kam li mu neex na li ko tax a neex mooy sëriñ bi fi jaaroo aye kër di kam li mu neex na li ko tax a neex sëriñ bi fi jaar sëriñ bi léegi mu ñëwee lépp changé na bàyyi kam kilifteef gi daf ko jox too takk ndigi fas ki ne jaayante sëriñ bi locataire yi dañoo xaddi moom ci bàyyi kam duñu lekk duñu naan lu baax sëñ bee ko moom boo ko xoolee xam ni kii di kafe boobu ba léegi maa ngi toog ngay yuuxu xaw ma da ngay onk xaw ma looy def nii yow lan la ay ma bañ moo la métti léegi man sa bëñ bu la métti man lu si sama yoon yow ñaara fan a ngi nii man maa ngi laa wër manuma laa gis manuma laa tëg bët te dégg naa li nga def si koñ bi yëpp sa jabar daxa dem rek nga indi beneen ab jabar xaw ma laa la gaawantu noonu yow daal jabar mënu laa kaa ñàkk ndul teg nga ma bët de loolu yàlla la du question ay tegi bët yow instant looy wax fu ma ne lay waxal looy wax fii laa la jox sama seret boobu ba léegi ma lay wër si dëkk bi mënuma laa gis sama xaalis danga ma ko mënoon a versé dinaa la jox du keme nekkuma si ay dinaa la jox yooyu de bu fekkee seret bi di ma la jox nii moom ngay liggéey si sama versement di si takka jabar nga wax ma yaa ngi may dégg seret bi joxuma la ko pour yow rek nga siy liggéey di si jariñu nen waxantalu leer nga wax ma li nga may wax kon sama xaalis la bëgg nga jox ma est-ce que yaa ngi dégg li ma la ñaata laa la war a jox 6000 francs nga ma war a versé dinaa la jox 7500 wóo du bëgg a tàqali ko man moo tax ngay wax sa wax ji ngay wax ni waaye du ma si boolay wax man fas bi ngay gis noonu li ma si def yëpp xam naa ko fas bi pour yow sawarmaa yi muy lekk ak biri de li muy naa noonu café Sidi Thiaw gi yooyu noonu neen la fas bi ngay gis nii day dégg suba ba ngoon loo def da ngay xam doom ndullu man nag su ma defee si moom aw fas nu muy dégg fas bi day dégg man nee naa la man sama fas bokkul ak benn fas bi jëlewu ma ko fii Dubaay laa ko jëlee est-ce que yaa ngi may dégg boo waxee moom da lay tontu damay tontu dama koy laaj yow suba ba ngoon loo nekkoon ak xel bi nga doon amax yëpp dama koy tegal ay wax nag laa su dul boole man xaw ma sa bëñ day métti xaw ma méttiwul waxal ndànk mais sama dimbali ma nga naa man sëñ kan mooy sëñ bi yow yaa ko lijjanti la mais du man yaa ko sëñ bi laay boole lekk sëñ kër di kam li mu neex na li ko tax a neex mooy sëriñ bi fi jaaroo ay kër di kam li mu neex na li ko tax a neex sëriñ bi fi jaar sëriñ bi léegi mu ñëwee lépp changé na bàyyi kam kilifteef gi daf ko jox too takk ndigi fas ki ne jaayante sëriñ bi locataire yi dañoo xaddi moom ci bàyyi kam duñu lekk duñu naan lu baax sëñ bee ko moom boo ko xoolee xam ni kii àndul ak sa ko may dikkam sëñ bi fu ñi mu jël yi moom doon waaw yow lan la yow nga def naa nga yow booy ma mooy du si kër gi yéen ñëpp laay ñii yow di nga yow dégg naa moom moo kër yow waaw du ma si boole wax bay bi dama sandi na yow dama la wax sa affaire baa di kam yow li nga def yow noo ko mënee waaw lan laa def li nga def si kër gi noo ko mënee la moo tax nga génn booy bi kër gi Xadisa la moo tax nga génn kër gi la moo sëñ bi doon sëñ yow loolu dimbali sëñ duus bi lañ doon njëkkati ma ne ko bàyyi sëñ bi du ko sànq laa lay xamal booy bi waroo kaa génn gaale bi dafa yor xaalis mais war naa jëkkante sëñ bi duus ba sëñ yow sëb sëñ boobu yow daf ñu ñoo bëgg a sof sax moom sax moo war a génn gaale bi nga naan suñu sëñ li nga waxuma ko de dama ne la booy bi nga dem nga jëli ko laa wax parce que booy bi mënul nekk si gaale bi chaque paiement mu ngi lay fay ban jigéen jugal nga naan jigéen voilà booy bi laa bëgg nga dem yow nga dem jëli ko yaa ngi noonu yaa ngi dem yow kër gi yow tey doo fi ndogoo tant que indiwoo booy bi yow
bi fi jaar sëriñ bi léegi mu ñëwee lépp changé na bay di kam kilifteef gi daf ko jox toor takk ndigi fas woy sama ndey kii de dëkkul fii xanaa est-ce que kër gi fii la du fii day looy dañ ka jow di ko li def baaxul dañ saytaan dina mel ni mbaxalu lañ rek ku dugal sa loxo la lii ñoo tay kër gi nu mel ni nga ñaaw na xanaa gis ngeen xam nga damaa sëriñu Badika ngeen di seet ah waaw mu ngi si biir mu ngi si biir yow kaay yaa ñoo am fi nga dëkk fii laa dëkk ba yëg nga ne yaa leen ëpp ma xam ba ngeen di ñëw gis naa seeni rawxaan waaye yow sa rawxaan daa ëpp doole lool ñi ngay ànd waaw da ko ëpp doole lool yow gis naa si loo xamee ne boo ma wax la ko kii Ablaye baal bés bi mën nga yegg si biir ma wax waaw dama ci biir dama koy wax rawxaanam moom ndax waaw rawxaanam daal dégg nga de yow daal sa rawxaan daa am doole lool yow lii yaa ko moom téléphone maa ko moom waa mën nga maa jox sa numéro après ma defal la ay istixaar loolu la sama numéro ay istixaar laa lay defal bu noppee rek dama lay wax loolu laa bëgg waaw kay defal ma téléphone bi rek nga yor neex mooy sëriñ bi fi jaar kër di kam li mu neex na waaw li ko tax a neex sëriñ bi fi jaar sëriñ bi léegi mu ñëwee lépp changé na bay di kam kilifteef gi daf ko jox toor ndigi fas ki ni jaayante si bu ma la woowee yi dañoo xaaj waaw kay dinaa la defal istixaar du lekk duñu naan bi naka la wax sax sa day xoolee xam ni kii ak laaj sa toor bay di tëb sëñ bi fu ñu mu jël li moom kon ay kër di kam li di neex na li ko tax a neex mooy sëriñ bi fi jaaroo ay kër di kam li di neex na li ko tax a neex sëriñ bi fi jaaree